Hello, guys. Welcome back. All right, let's continue. What is your father's job? What is your father's job? Ko mu nga mooy lan la sa baay di liggéey. Lan la sa baay di liggéey. Sa baay di mu liggéey lan mooy métier lan mooy am xëyam. What is your father's job? What is your father's job? Father's job. Father's job. What is your father's job? Your phone is ringing. Your phone is ringing. Sa jollo si gi moo ngi sone. Moo ngi riir kon bokk. Mooy sa téléphone bi moo ngi sone kon bokk. Sa jollo si gi moo ngi riir. Your phone is ringing. Your phone is ringing. What have you bought? What have you bought? What have you bought? Lan nga jënd. Loo jënd. What have you bought? Waaye masala ma tontu ne la. I have bought a car. I have bought a car. I have bought a car. Ak daamar laa jënd. Ak daamar laa jënd. Ab wata laa jënd. What have you bought? I have bought a car. There is someone at the door. There is someone at the door. Am na ku nekk ci buntu bi. Am na jenn waay ju nekk ci buntu bi. Il y a quelqu'un à la porte. There is someone at the door. I have not seen you for ages. I have not seen you for ages mooy gëj naa laa gis. Voilà gëj naa laa gis donc waxin la masalan boo ko jëyee gis nit ci àngale wala nga bëgg wax na ko waa saa gëj ñoo gisante de gëj naa laa gis bokk na ci yoon man nga wax I have not seen you for ages man nga wax I have not seen you for a long time n'est-ce pas xam ngeen ko mais bii tamit beneen yoon la I have not seen you for ages. I have not seen you for ages. Gëj naa laa gis. What are you doing now? What are you doing now? Lan ngay def nii. Lan ngay def léegi nii. Looy def nii. What are you doing now? Masala mu ne I am looking for a job. I am looking for a job. Damay wër liggéey. Am xëy da laay wër. Damay chercher travail. I am looking for a job. What are you doing now? I am looking for a job. You are a liar. You are a liar mooy yow ab fenkat nga. Yow ab fenkat nga. You are a liar. A liar donc liar mooy fenkat. Menteur. Kazab. All right. Wala kazib. You are a liar. You are a liar. Yow ab fenkat nga. I have the proof. I have the proof. I have the proof. Am naa firndeli. Am naa firndeli. Proof mooy firnde mooy preuve daal. All right, so I have the proof. I have the proof. Time is up. Time is up. Mooy waxtu wi jeex na. Okay, the temps est fini. Time is up. Time is up. Time is up. I believe you. I believe you. I believe you mooy gëm naa la. Gëm naa la. I trust you. I trust you. Wóolu naa la. Donc believe mooy gëm, trust mooy wóolu. All right. I trust you. Where did you go today? Where did you go today? Fan nga demoon tey? Foo demoon tey? Where did you go today? Where did you go today? I went to Dakar. I went to Dakar. Dama demoon Dakar. Dakar laa demoon. Where did you go today? I went to Dakar. What did you buy? What did you buy? Lan nga jënd? Loo jënd? All right. I bought new clothes. Yére yu yees laa jënd. I bought new clothes. I bought new clothes. Kenn du ko dawale clothes mais clothes rek. Clothes. What did you buy? I bought new clothes. Where is your bike? Where is your bike? Ana sa welo. Fu sa welo nekk. Where is your bike? I sold it. I sold it. Jaay naa ko. Jaay naa ko. Where is your bike? I sold it. I sold the house to my father. I sold the house to my father. Jaay naa kër ga sama baay. Kër ga jaay naa ko sama baay. I sold the house to my father. I really appreciate your help. I really
appreciate your help mooy rafetlu naa lool sa ndimbal. I really appreciate your help. No problem. No problem. Amul solo. Can we get started? Can we get started? Ndax mën nañoo tàmbali. Ndax mën nañoo door. Can we get started? I would like to buy a book. I would like to buy a book. I would like to buy a book. Dama bëggoon a jënd ab téere. Dama bëggoon a jënd ab téere. I would like. Je voudrais acheter un livre. I would like to buy a book. I am not tired. I am not tired. Sonnuma. Sonnuma. I am not tired. I am not tired. He went out. Or you can say she went out. Dafa génn. Génn na bu dee ki génn góor la danga naan he went out. Bu dee jigéen she went out. He went out. She went out. Génn na. Come here. Come here. Come here. Kaay fii. Kaay fii. Ñëwal fii. I love Amina. I love Amina. Dama bëgg Amina. Amina laa bëgg. Amina laa nopp. I love Amina. Thank you for your attention. Thank you for your attention. Jërë ngeen jëf wala jërëjëf ci teewlu gi comme ça nga doon wax ba pare voilà ngay sant ni ne jërëjëf seen teewlu gi voilà wala nga doon wax nit ki di la déglu ba pare nga ne ko jërëjëf ci teewlu gi all right parce que nga nekkoon ci benn conférence nga jël parole nga wax ba pare booy daaneel voilà man nga wax thank you for your attention. Okay. Thank you for your attention. Thank you for your attention. Thank you for your attention. I will do it tomorrow. I will do it tomorrow. Dinaa ko def suba. I will do it tomorrow. I can't come today. I can't come today. Mooy mënuma ñëw tey. I can't come today. I can come today. All right, guys. Thank you. See you in the next one. That's what I dis xawaar yu boo leen déggee may nuyoo ci angale dama leen indi lu am solo yow mi nga xam ne da nga olof rek ngay làkk waaye da ngaa bëgg a digg angale ci wépp fee te bëggoo di dem ci ay école ak yooyu plateforme bu bees gën na maanaam man ngaa toog fi nga toog di jàng angale ba dégg angale ci sa téléphone maanaam temps kenn yàqatu ko surtout angale xam ne langue nationale la ñëpp ko war a dégg plateforme bi nag indil nañ leen langue jàng angale ci olof maanaam yow mi nga xam ne da nga cee bëgg a bokk contacter leen ci numéro téléphone boobu